yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf dil bi ñu tegal Ousmane Sonko journal Life xëy na ñu tegal lépp ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne yëf yi dafay soog a siiw rek waaye ba ñu ko nasee ak léegi def na ñaari semaine ay nit ñoo jóg dem ca kaso bu Cap Manuel gisee ji ak Ousmane Sonko ci turu Macky Sall la ñu doon dox yëpp nag yéenekaay bi nee nañu gudd lañ ko doon dox te ba ñuy dem fekk nañu jëla leen lépp lu di matuwaay ca kaso ba def lépp ba kenn bañ leen a gis bu ñuy dugg kenn bañ leen a gis ba ñuy génn li yombal yëf yi journal Life nee nañu ñoo ngi ciy tudd benn sëriñu Mbàkke di ci tudd ñu bari ñu fare ci pouvoir bi ba ci ay responsable yu parti bi di APR ñoo ngi ciy tuddit ay nit yu jege lool première dame Mariam Sall deal bi ñu proposé Ousmane Sonko journal bi nee nañu mooy ñu amnistie ko bu ko defee moom it mu ànd ci ñuy reporté wote yi bàyyi Macky Sall mu toogaat ci bopp réew mi pendant 2 ans maanaam yeneen ñaari at bu ko defee moom Ousmane Sonko juróomi at yi ma waroon a xaar ngir mën a bokkaat yëf yi xaar ba du man juróomi at ñaari at kott lay doon li jaxase carte gi ba yi yëpp xew nag journal lay fo nee nañu mooy candidature bu Bassirou Diomaye Faye bi ñu validé ndax dafa am ay sondage yu wax ne bu ñu demee ci élection Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk ci dana am lu toll ci 40 jàpp 48% ginnaaw protocole de Rebeuss bi woon ci diggante Abdoulaye Wade ji Idrissa Seck Vox Populi nee nañu gaañu ñoo ngi ciy pexe ngir teg protocole du Cap Manuel ngir dakkal giita ngas ak fantasiro gem ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko kàdduy Alioune Tine ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay wax ne mënumaa wax kañ lay doon waaye li leer daal mooy fii ki fan Ousmane Sonko ak yeneen détenu politique yi ci kaso bi danañu génn ci Vox Populi dem ci Libération li mu ñuy xamal ci xët mu njëkk mooy waxi amnistie gi ñuy wax ci réew mi ak waxi dialogue bi ñuy wax ci réew mi Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine ñoo ca nekk di nasaka nocc kenn ci naskat yeeg nocckat yi di architecte bi Pierre Goudiaby Atepa ni ñu ci yéenekaay bi maa ngi wax ak ñaari wàll yëpp waaye li ma leen mën a wax jamono ji moo di ku ci nekk wane nga ak ubbi ko ak woyof ouverture ak humilité borom République des valeurs di Thierno Alassane Sall ni ñu ci xët mu njëkku Libération nangoo dialogue gi ngir am amnistie ku ko def war nga intérêt Sénégal ank dina kay mi xëyee photo bu Macky Sall photo bu Ousmane Sonko ak photo bu Bassirou Diomaye Faye mi ngi ñuy wax ne ci jamonoy nasaka nocc di mathématique maanaam ay manœuvre ca la ñu toll amnistie gi ñu bëggal ñenn ñi projet de loi bi yéenekaay bi nee nañu danañu ko waxtaane suba ci àllarba ji ci ndajem conseil des ministres laata ñu koy yóbbul député ci assemblée nationale ngir ñu càmbar ko l'observateur moom xaarul loolu xëy na di ko càmbar ubbil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bëgg dalal dënni ñaaxo yu ñu dund ci réew mi dakk ba ñu mën fee organiser ay élections présidentielles ci ak dal moo waral njiit réew mi bëgg amnistie ñi ñu jàppoon ci manifestation yi fi woon mars 2021 ak juin 2023 waaye am na ay analyse politique di ñuy gëstoo ko xeltu jëme ci politique yu réew mi yoo xam ne li ñu jàpp mooy nee nañu bëgg a décrispé warut a tax ba yi fi xewoon yépp lépp di fi doxe di tàbbi géej kenn ci ñoom mu di journaliste bi di Aliou Ndiaye moom li mu gis mooy réew mi toll na foo xam ne dafa jot sëkk ñu sàkk ci pexe nee na li fi faatu bari na li fi yàqu bari na waaye bu ñuy jéggale ak di amnistie am na ci yoo xam ne waru cee bokk lu ci mel ne minibus bi ñu fi taaloon ba ay doomi aadama faatu woon ci Aliou Ndiaye pare jox docteur Momar Thiam moom it mu joxe xalaatam l'observateur nañu waaye ak lu ci mën di xew président Macky Sall ak li mu bëgg a def laata mu koy def nag ci xalaat bu baax a baax ndax ay nit ñu bari dee nañu ci ñu lakk fi ay këri jàmbur taal fi ay watay jàmbur dajji fi ay boutique jàmbur lakk fi ay station toj fi ay magasin ñu bari doxe fa ñàkk seen liggéey mu toggoon askan yu fitna gudul jeex ñi ñu jàppoon na ñoo def loolee ba taxoon ñu jàppoon leen bu ñu bëggee xëy ne dañ leen di amnistie loolee bala ko kenn di def na ko xoolaat xalaat ko ñi seeni xel ak xalaat nekk ci li xew ci réew mi ba ñu génn di ca wax réew mi quotidien nee nañu mooy ñaari njiit réew yi fi woon di Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade jàmm ak waxtaan di dialogue ak calme yéenekaay bi nee nañu moom la ñuy woote ngir woote yi ñu bëgg a def fukki fan ak juróom ci weeru décembre mën a am ci dal Walf quotidien nañu yemuñu ca ndax ñoom ñaari président yi sàkk nañu ci ñuy séq géopolitique bi ñu dem bokk ci dialogue ba Sud Quotidien bind ne Abdou Diouf ak Maître Wade dugg nañu ci yëf yi dialogue bi ñuy nas ci réew mi public yéenekaay nee nañu bu sottee ëllëgu Amadou Ba dina taq suuf ci suuf mu fay laaj moom public yéenekaay commission d'enquête parlementaire ba ñu taxawaloon ci assemblée nationale fan lay mujj li ñu xam ci commission d'enquête parlementaire ba te xamee ko ci journal quotidien mooy plainte bi magistrat bii di Cheikh Ndiaye déposé tax na garde des Sceaux saisir assemblée nationale li mu jur nag yéenekaay bi nee nañu mooy juge bi arrêté na liggéeyu député yi. CCPS comptoir commercial